Tee Ayta ataaya ba xew ci jamono li tax ñëpp tàmm ko danga koy naan mu lay fàttali cosaan cafka ataaya pur te moo baax ci sunu xel gën ci sunu wér-gu-yaram ndax nag moom li mu wuteeg yeneen ataaya yi mooy dafa naturel. Tee Ayta moo leen doon may seen série Toumane. est-ce que noonu nag la Toumane jàmbaar ja daldi xeex ak ninki nank ba daldi koy rey. waaw mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool kemtaane lool lu xel mënul daj ninki nank ba tiitaloon waa dëkk ba ca at yu takkoo te seeni maamaat seeni maam ba seeni baay ba ci ñoom mënuluñ ko dara bu dem beneen ñëw mu nekkoon fitna gi gënoon a rëy ci ñoom ba yaakaar jeex ci ñoom ndax at mu jot ninki nank ga dina ci rey ay nit te seen dëkk ba moo xam ay jigéen wala ay xale ba ci sax ay màgget taxoon na bëgg-bëgg bi du woon dara lu tàqalikook musiba bi leen topp at yu takkoo takku waaye tey Toumane mii di gan di ndoxandeem ca ñoom fajal na leen seen góomu xol ak seen naqar bi mu rayee ninki nank ga xeex bu métti ba doxoon seen diggante ninki nank ja dee na ci anam bu doy waar anam bu yéeme ba mu deewee itam bërëb ba daldi nay sedd guy yëngatu yuy garab ga di wane ne nekkul woon rabu kese raxoon na ay mbir. waaw Toumane wëlbatiku fekk lu bari ca soldaar ya faatu waaye mbooloo mu bari itam des ca am ca ñu ca am ay gaañu am ca ñoo xam ne itam dañoo am jafe-jafe xel sonn lool waaye mu dajalewaat mbooloo ma ñëpp ñu dajaloo ginnaaw bu ñu dajalee néeweek yëpp rek mu waxtaan ak ñoom daldi ne ay ca nañu dellu dëkk ba ñu ñëwee ca kanamu buur ba gëmul la xew lenn ca soldaar ya daggoon nañu lenn ca cëri ninki nank ya daldi koy àndil buur ba waaye buur ba yéemu woon na lool ca jëmm ja du Toumane ndax fogul woon ne ci àdduna dina am nit ku mën a rey ninki nanka ci waaye ndekete loolu lu ma noon a nekk la. buur ba nag daldi wax ak mbooloo ma ca pale ba mbooloo mu baree fa daje woon waa dëkk ba lu bare ci ñoom. buur ba nag daldi wax ne yéen waa dëkk bi dëkku sàngam man buur nangam maa leen di yëgal ndogal lu ma jël sama wérgu yaram ak samay at mayetuma may yàgg ci dëkk bi ba tax jaaxle woon naa su ma naree dee te bàyyiwuma fi doom bu donnu waaye jaaxle woon naa ci ninki nanka ji ñu jéemal ba sonn mënuñ ci ñoom dara waaye jàmbaar jii di Toumane teggil nañu loolu tax na nag ndogal li ma jël mooy moom moo ma nar a wuutu ca boppu dëkk ba buur waxee loolu ñëpp a daldi xoolante waaye ñëpp a mel ni ànd nañu ak buur ca lam wax ndax Toumane ñëpp ko ëmbal cofeel ak yéene ju rëy ndax nag ca dëgg-dëgg xalaatuñ woon ne àdduna mën naa dox ba lii am. Toumane daldi kontaan lool waaye buur ba daldi bëgg a tekki mbaxana ma ngir jox ko Toumane ne ko déedéet li ma lay dénk lenn la mooy nañu bokk nguur gi man ak yow desal fii toog ci sées bii nga xam ne ca say maam la war ma ak cër jalawaat dëkk bi doxoon nga wéyal ko bu ko defee man ma des ci arme bi gérer ko fexe dajale doole ji nga xam ne moom laa nar a xeexeek buur mi nga xam ne mooy buur Birama bu Siin noonu buur ba ne ko
kon baax na lépp loo jël ndogal ngir def ko man noppi naa ànd si ak yow ak mboole waa dëkk bi. noonu dëkk bi daal di koy jox wàccuwaayam lool ñépp di ko sant ak di ko gërëm ak di ko ñaanal. Tumaane am ndam lu rëy ca dëkk ba. noonu Tumaane daal di dem ca néegam fa mu dal daal di gisewaat ak soxna sa nga xam ne mooy Ndeya kontaan na lool gëmewu ko benn yoon bi mu gisee Tumaane daal di koy akolaat lëng ko daal di génne rongañ daal di jooy ndax foogoon na ni Tumaane bu demee ndogal yàlla mën na dal ci kawam mu faatu te su boobaa lépp dana yàqu dana nekk lu yëram tollu lool waaye seeni bëgg-bëgg dina nësëx seeni mission échec waaye loolu amul ndeysaan. noonu nag la ki nga xam ne moom mooy Tumaane daldi waxtaan ak Ndeya daldi ne ko ca dëgg-dëgg xam naa ne jaaxle woon te itam tiitoon nga waaye dala la sa xel man fu ma nekk dama lay bàyyi xel gi ma lay bàyyi xel daf may yokk force ak kattan ak doole ndax loolu moo ma dimbalee ba ma agsi fii ni ma lay bàyyee xel di bàyyi xel sama yaay loolu li may gën a motiver may gën a am kattan ak doole ci kanamu ñi may jàmmaar lool. metti woon na lool bakkan yu bari tuuru na waaye dëkk bi kontaan nañ lool te ca dëgg-dëgg fii sunu wàccuwaay la ndax dañu fee ñëw yàlla defal ñu fi ndam te itam ay nit ñu baax lañu donte ne am nañu ay aada yu bon dañuy lekk yàpp nit waaye loolu la koy saafara yépp buur bi wax na ma ko te danaa ci xar sama tànk tubéy ndax nit warul lekk moroomam yàlla ba mu ñu bindee daf ñu digal ñuy jëfandikoo lenn ci mala yi du yépp sax lañu war a lekk kon nit warul lekk moroomu nitam ba tax na danaa ci jël sama matuwaay ci wàllu woowu waaye yow itam li ma lay digal lenn képp la mooy dama jël ndogalu dajalewaat ndawi dëkk bi waxambaane yi ñi am kàttan ma tàggat leen ba mbooloo mi gën a bari waaye bëgg naa itam tund yi nga xam ne ñoo wër dëkk bii ma fexe ba dajale fa ay ndaw donte ne ci guerre laa koy defee ba mën a am ndam daldi dajale ndaw yu bari fexe ba yilif 3 ba 4 dëkk dajale ci soldaar yu takkoo takku former leen tàggat leen ngir ñu mën a waajal sunu jàkkaarloo ak sa baay buur Birama. noona ndaw sa di Linguère ne ko déedéet bul waxati mukk sa baay man bis ba ma génnee dëkk bi wan ko ginnaaw laa fàtte Birama fàtte ne itam mooy sama baay ndax li tax mooy la ma la waxoon laay waxaat rek dafa am bis yu ñu bokk man ak moom bis yoo xam ne ci laa génnee ci moom bi muy tër famille baay jabar ak i doom di leen rendi ci sama kanam naqaru xol boobu duma ko baal ba may faatu ndax ñooñu ay nit lañ comme ñun te dëgg-dëgg benn yëg-yëgu waajur amul sama diggante ak moom malgré nag moom mën na am mu am mbëggeel wala cofeel ci man waaye man awma ko ci moom te nag li ma lay wax mooy fexeel nga góor-góorlu ba réussir lii nga bëgg te nag maa ngi sa ginnaaw foo geesoo di nga ma gis Tumaane ne ko loolu nag ci laa doon wax ak yow sax li ma bëgg mooy nga des ci dëkk bi. Ndeya ne ko des ci dëkk bi Tumaane ne ko waaw desal ci dëkk bi ndax dama bëgg nga des ci dëkk bi di nga am kaaraange ñu fexe wut dëkkuwaay bu gën a bakkane bu gën a baax fii ñu dëkk fi lépp loo soxla itam daañu la ko defal te bu ragal mukk waa dëkk bi bu leen tiit ndax ñoom ci ndigal rek la ñuy dox yàpp nit yi ñuy lekk du ñëpp ñoo koy lekk am na ñu ko fi dul lekk loolu ñi ëpp ñu koy def mag ñi la ak njabarkat yi nga xam ne dañuy jëfandikoo xam-xam bu ñuul ne ci dëkk bi
tey magi dëkk bi ñoom ñoo tàmm di def mbir yu nu mel. léegi nag ñooña buur bi digal na ma leen naa leen jàpp tëj leen ba keraa ñi faatu, ndaw ñi ma yar leen ci fexe bañ loo leen yàpp nit. tuur yi nga xam ne mooy tuuri jinne yi nga xam ne moo leen daal xirtal ci mbir yooyu ma tasaare ko, toj ko, yàqate ko. seen xol dootul nangooti di jëfandikoo yàpp nit, te loolu dinaa ko defal waa dëkk bi ngir sauver leen. amaana jëf jooju mën naa am moo taxoon yàlla nattu leen ninki nànk gi di leen rey di leen lekk, ndax musiba bu dal ci aw askan rek askan wa war nañoo xool lan mooy sabab bi. àq dafa diis moroomu nit ak moroomam, ba tax na ñoom liñ doon jëfandikoo nit yi romb ci dëkk bi ak gan gu fi ñëw ñu jàpp la rey la lekk la, mën naa am loolu la leen yàlla nattoo woon ci ninki nànk gi. ba tax na pexe bu ñuy def itam duñ ko mënal dara. moo tax man mi yàlla dogal ma génnee fi ninki nànk gi rey ko, kon man maa leen war a génnee ci tooñaange googu. moo tax ma jàpp ne loolu responsabilité bu rëy la ci man, te dinaa ko doxal ba mu mat sëkk. Ndeyaa ne ko jërëjëf, lii rek a tax ma bëgg la. da nga am responsabilité bu doy, waaye itam doxalin bu rafet te yaatu, kilifteef gu mag sëkk ci ñi ngi ko war a doxal. loolu nag la Tumaane tàmbalee nekk ca arme ya di waajal ak di taxaw di former ay ndaw. te diir booba Tumaane amal na ay guerre yu bari ci yenn dëkk yi wër fa nga xam ne mooy dëkk booba. waaye mook buur bi comme ñu bokk ndey ak baay, duñu réeroo ci dara, dañuy déggoo waxtu wu nekk. Tumaane mujj jëfee lépp li ko buur ba digaloon, jàpp ña nga xam ne ñooy magi dëkk ba daan def yu nu mel, tëj leen ci bërëb. waaye daal di waxtaan ak waa dëkk ba ngir génnee leen ci lekk yàpp nit. dëkk ba déggal ak nangul gi ñu nangul Tumaane, ndax fonk guñ ko fonk def ko héros mu nekk ku màgg ci ñoom, ndax li leen gënoon a métti ci àdduna kooku moo leen ko saafaraal. tax nañu daal di nangu la mu wax, topp yoonam, ba noonu lañu génnee aaday lekk yàpp nit ca ñoom. Tumaane diir bu gàtt mook Ndeyaa ñu min dëkk ba lool, waaye dégg seen làkk ba mel ni ku juddoo ca dëkk ba. jamono yoo xamee ne buur Biraama moom xaar na bay bëgg a xaddi, ñëwaat na ca ka nga xam ne mooy kilifa ga jiite woon arme ba, nekkoon njiitu arme ba nga xam ne moom ci wàllu boppam moo xelaloon Ndeyaa ci plan bi nga xam ne moom la defoon ni pexe ba Tumaane daal di rëcc ak Ndeyaa. mu wëlbatikuwaat ñëwaat daal di xelal buur bi ginnaaw ba buur bi sàkkoo ci moom mu xelal ko. waaye buur bi jëmm jooju rek la gis muy koo xam ne moo koy defal ak di ko muñloog di ko xaarloo lu ñëwagul. waaye buur bi dafa commencé di xaddi, ndax waxtu waa ngi dem, bis yi ak weer yi. gisul Tumaane, gisul Ndeyaa. leneen ci général yi nga xam ne ñoo jiite arme bi, ñoom ña nga koy conseiller ne ko mu soppi xalaat bi mu am, ndax xalaat bi mu am jubul. warul bàyyi ki nga xam ne mooy Dibor mu nekk ci palais bi di dund ci jàmm, te doomam bi nga xam ne mooy Tumaane moo daal di rëcc ci anam boobu yóbbaale doomam Ndeyaa. buur bi nekk ci diggante ñaari xel, xamul wan côté lay taxawee. buur bi léegoo léeg mu ñëwaat ca waa ja nga xam ne moom la waxtaanaloon daal di koy teg pression ne ko li nga xalaat gaa yi d'accorduñ ci, te sa xalaat laa jël, faw nga jox ma xalaat bu gën a efficace, bu gën a gaaw. waa ji ne ko man sama gis-gis mooy nañu nigandiku taxaar te bañ a yàkkamti. buur bi ne ko man gisuma loolu, li ma gis daal mooy ca dëgg-dëgg dañoo war a wut pexe bu gën a gaaw, même bu dee dañuy jàpp ki nga xam ne mooy Dibor mbugal ko. xëy na bu fekkee am na koy espionné dina wax Tumaane ne ko sa yaay ñu ngi koy mbugal, te su boobaa Tumaane dina ñëw. waa ji nag daal di taxaw fi mu taxaw, buur bi menacé ko ne ko nag yow dafa mel ni mbir yi dafa am lu la ci nekkal, sama xel tàmbaliwaat na di tey ci yow. xam nga buur bu xasee am bëgg-bëgg dootul gisati dara, dootul jiital te xelam waaye xolam lay jiital
di jëfe ay bëgg-bëggam ba noonu la ko doxalee ki nga xam ne mooy waajooju daal di tàmbalee jaaxle nag buur bi nag daal di soppi xar kanamam ci doxalin bi ba noonu la delloowaat Dibóor ca kaso ga. ndeysaan Dibóor a ngi jaaxle lool buur ba fekk ko ca kaso ba wax ak moom ne ko yow Dibóor yow daal seet naa ko seet ku ñàkk ngor nga génn naa la ci kaso gi yóbbu la ci néeg bu baax ñu lay jox ay lekk ak ay fruits di la defal teraanga jooju delloo wooñu ko ndax fruits yi da nga koy bàyyi foofu ba mu yàqu waaye wóor na ma ne ma danga may nëbb waaye xam nga fu sa doom Tumaane nekk. waaye bu ko Dibóor waxee ne ko xaw ma ko buur Biraama danaan ko xam nga ko dinaa la booleeg ay soldaar yoo xam ne dinañ la mbugal comme kuy mbugal xaj loo xalaat ci xeetu ñaawteef danañ la ko def te loolu dara waralu ko lu dul nëbb gi nga ma nëbb li xew wax ma fan la Tumaane nekk. noonu ki nga xam ne moom mooy Dibóor daal di wax ci xelam ne waa buur bi su fekkente ne li mu bëgg laa war a def ndax duma sacrifier sama doom man Tumaane ba muy dem waxuma fu mu dem waaye waxoon na ma dina ñëwaat waaye buur bi li mu bëgg ma ànd ak moom di ko feeñal mbirum Tumaane ba mu jàpp sama doom ndax loolu sama ngor war na ma koo may déedéet man sax day li ma war a dund ci àdduna dund naa ko wax dëgg sama dund dafay war a yem naa fexe jéem a cokkaas buur bi jéem a wan ko ne ko faalewuma la ba mu rey ma waaye loolu ndax xel la su ma reyee Tumaane bu ñëwee force ak kattan ak doole bi mu war a am dootu ko amati ndax ñàkk yaay léeg-léeg dina nekk coono ak naqar boo xam ne dina jur sax faiblesse ci nit ki te faiblesse bu ko Tumaane amee bu ñëwee fii lépp ay yàqu dara du sotti kon te maa wut beneen pexe waaye buur baa ngi koy tiim di wax rek di ñaxtu ak di ko coowee waaye soxna si di Dibóor dem na ba amatul yaakaar daal di wax buur bi ne ko defal lu la neex man xaw ma fu Tumaane nekk xaw ma itam fu Ndeyaa nekk. bi Dibóor waxee loolu nag buur ba daal di dem bàyyi ko jamono yooyu Dibóor jaaxle woon na lool ndax ci naqare ki jafe-jafe la nekkoon waaye noonu la buur bi tàmbalee jaxasoo di jaabante gauche ak droite toogul benn place dafay wër rekk ci palais bi di xalaat yan pexe la mën a def ak fan la mën a jaar ba gisaat Tumaane. noonu nag la ki nga xam ne moom mooy Tumaane doon doxantu ci àll bi jamono yoo xam ne xel meek xol bi yépp ma nga siin naka lay def ba dellu siin naka lay def ba gañe xare bi ca buur Biraama ak ay soldaaram yu bari ak tund ya ko wër naka lay def ba not buur Biraama ndax su ko reyee ëllëg Ndeyaa loolu du ko naqari ndax yaayam ma nga ca jàmm mbaa yaayam deewul yooyu yëpp di ay xalaat ak ay pression yu diis yu yenn ci kaw boppam waaye fa muy doxantu ca àll ba di doxantu dal di dajeek benn màgget. ay sama doom man de dama doon laaj ci fan moo gën a jege ngir mën a am yoon wu baax ngir dem bëggoon naa itam ku ma jàppale leeral ma yoon wi gën a baax ngir mën a dem ca dëkku sàngam. waaw maam booy man day sëb sët laa xam naa nag xawma la mais dëkk yi fii nga nekk wóorul ndax dëkk bi man kilifa laa fi waaye nag yàlla dogal na sax aada diñ amoon bàyyi nañ ko ndax dañ daan def gan gu fi ñëw dañu lay rey jëfandikoo la léegi loolu bàyyi nañ ko waaye wóorul ngay jaar côté yi ndax fii daan na faral di bëri ay rabu àll wax ma ban dëkk nga jëm ngir ma mën la faa yóbbu ba nga àgg fa ndax fii ngay dox wóorul. noonu maire bi daal dina ko sama doom maa ngi lay jéggalu bu baax ñëwal nii ñu waxtaan mais ba daal di koy andi ci bërëb ba ca wetu àll ba Tumaane ànd ak moom maire ba ne ko man maay kóllëre
menn mi ngay dégg. man duma nit wi waxee loolu tumaane daal di koy tontu ne ko waaw yëg naa loolu ci sama xol ndax xet gi nga xeeñ xetu sikkatu bëy la boo xam ne dafa tollu diggante ba xet gi di xeeñ bàq bu tooy loolu màndarga la bopp jàngoon naa ko ca garab won gi bu la ko nit xeeñee rek xamal ne du nit jinne la wala seytaane wala mu rax te xet gi kat lu ma lay gën a jege muy gën a xeeñ bi nga njëkkee wax nit laa la tegoon waaye bi nga jàppee sama loxo ngir ñu dox laa xam ne doo nit. lan moo nekkoon say tànk mère bi ne ko sama doom dëgg la man duma nit man jinne laa ju am kóllëre ju yàgg lool ci àdduna bi. du yow yaay tumaane doomu Dibor rek tumaane tiit ne ko foo ma xamee mu ne ko yow xam naa la lu jiite ngay juddu man maay kóllëre tàkk kóllëre lañu may woowee màggetum jinne laa jooj am naa ay doom ci àll bi waaye am naa relation bu am solo ak doomu aadama yi yéen nit yi ndax man jëkkër ji ma njëkk am boroom xam-xam la woon waaye nit la woon ba am nañu doom bopp genn wàllu nit ak jinne la woon maa dimbale woon sa ndey Dibor ca àll ba mu ëmbee te sa baay Saalif nekkoon ci wetam di ko jàppale. Dibor daf doon roote ca àll ba ëmb ba diis la mu yenu diis ma dajeek moom taxawloo ko bu doon meloon ni yeneen jigéen ñi danaan ma damaa sonn naka laa mën a tollee étape bi yenu ndox nga di ma taxawloo waaye defu ko dafa taxaw déglu ma ñaan ko ndox mu daldi tànk ndox jox ma. kóllëre googu moo fi des ba tey bis boobu laa ko wax lépp li xew man maa ko waxoon ne ko kii nga xam ne mooy sa boroom kër mën na am dinañu ko faat waaye dinga am ay doom te ay seex lay doon kenn ki warul dund ndax bu dundoon dina nekk ko am daraja dina nekk ku jàmbaare comme yow waaye mooy doon kii wuutu buur Biraama te caaxaan ak i tappale ci lay nekk mooy raw buur Biraama fuuf ci sonal waa dëkk bi ak di leen lor te nit ku xees lay doon keneen ki nag nit ku ñuul lay doon waaye li seexandoo bi di def lu bon moom contraire ba dana ko def lu baax kon ku ñuul ki moo war a dund ku weex ki moo war a dee ndax ku weex ki bu dundoon dana la rey yow rey sa yaay rey baayam konoon mooy doon ki gën a yées buur Biraama loolu nag moo tax xalaat boobu ma joxoon sa yaay daal di koy jëfandikoo ni ma ko waxee woon. léegi nag man ci sama wàllu bopp maa ko booleeg benn ci samay dëkkuwaay muy garabu wan gi. xam nga garabu wan gi loolu tumaane tontu ko ne ko déedéet xaw ma garabu wan gi mel ba daal di rey ne ko garabu wan gi mooy man. tumaane daal di siggi xool ko ne ko yow yaay garabu wan gi mu ne ko waaw mu ne ko man maa tegtal sa yaay ne ko bis ba soldaar yi ñëwee ngir ray si sa doom ji danañu jël ku njëkk ki waaye ku mujj ki na nga ko dénk garabu wan gi te su boobaa danañ la jàpp waaye da nga mucc waaye sa jëkkër itam danañ ko rey ni ma ko waxee woon noonu la ko gisee. bis boobu la ma sa yaay noppee gis ba bis bi nga xamee ne sa yaay jaaxle na ndax ñëw na ci garabu wan gi di la seet gisu la daldi wéy woo ma ko digaloon te maa ngi ko digaloon ne ko soo ñëwatee ci garabu wan gi na nga fa wéy ne ko wanoo wan kundu wan jox ma sama doom jee kundu ma sang ko raay ko toppatoor ko te delloo si la. sa yaay Dibor woy woowu la daan woy ndeysaan woy woowu nag bénédiction la ci yow maanaam saas la ci yow bis boo xamee ne jug nga ngir dem songi biir Biraama na nga woy woowu
soo duggee ca dëkk ba di Siin ndax loolu day toj gàllaajam. Buur Biraama ak général ya mu am xeej du leen dugg, jaasi du leen dugg, fetal du leen dugg ndax dañoo tul, dañoo naan ay tul ba dara mënu leen a jam. waaye boo duggee ca dëkk ba daldi yuuxu woy wa woy ko, kàddu ga dana foor lool ba àgg ci seeni nopp, seen gàllaaj ñoom ñépp dana toj. sa yaay ba mu jaaxlee ñëw ca àll ba fekk ma fa laa ko xamal ne ko sa doom dañ koy tàggat préparé ko ndax moom gat ma nga ca àll ba di xeex ak rabu àll ya. sa yaay jaaxle woon na ba mu gisee tànk toq deret ya, waaye tey jii yaa ngi nii macha allah. léegi nag bul jaaxle bul tiit, li ma la wax rek moo ci am. na nga góorgóorlu ci li ma lay bëgg a wax ba nga defee ko ni ma la ko digalee, ndax xeex ba sa diggante ak Biraama tëggu ndënd ak sémmiñ la, neex benn naqari benn. noonu Tumaane daal di laaj meer bi ne ko waaw léegi li ma lay laaj, comme yow doo nit jinne nga te yaa ñuy dimbale te xam nga lu bare bari ba xam lu ñëwagul, waaw ndax sama yaay fa mu nekk ma nga ca jàmm wala ci fitna la nekk? noonu meer ba daldi ne ko sa yaay dafa mu nekk ci jàmm la nekkoon ginnaaw ba nga demee, ndax diw ma di njiitu arme ba def na rôle ba mu war a def, waaye buur Biraama dem na ba xàddi ba gëmatul ay waxam te ci tànk ray ko la nekk. léegi nag sa yaay delloowaat nañ ko kaso ba mu nekkoon. Tumaan ne ko kaso? mu ne ko waaw, léegi ñoo ngi koy fitnaal ak di ko mbugal. noonu Tumaane daal di mer nar a jug, jinne ja ne ko toogal bul jug, déglul bu baax li ma lay wax. neewoon naa la sa diggante ak moom neex benn naqari benn la, kon nag la neex benn yoon. bis boo jugee ngir dem fa sa yaay bis boobu jàppal ne boo yéexee bis boobu lañ ko war a rey. jëlal bisub altine waxtu sàngam ngay départ fajar, ndax sooy àgg Siin dina fekk ñu julli tàkkusaan. waxtu woowu dina rafet ci yow ngir geer sa digganteeg Biraama. waxal soldaar yi ne leen képp kuy arme buñ la gisee koo mën a doon nañ songu la dal sa kaw, suñu mënee sax nañ la faat, waaye ku dul soldaar ne ca dëkk ba bu ñu ko laal, ndax ñooñu boo leen laalee da nga yàqule, ndax seen yoon nekkul ca mbir yooyu. waaye nag soo duggee ci dëkk ba na nga woy wanoo wan kundu bi ba mu jeex. soo ko woyee ni ma la koy jàngalee mën ngaa am ndam ci kaw buur Biraama. noona nag la Tumaane daldi tàggatoo ak meer boobu ginnaaw bu mu jëlee leçon yu bare ak i conseils yu ko meer bi jox. mu xam ne dëgg-dëgg wan gi ndeke nit la bu ko doon dimbale. mu jàngee ci ne itam yaayam dafa jëf-jëf ju baax joo xam ne sauvé na ko ba tax liggéeyu ndeyam boobu topp ko, mooy bi ko yaayam ëmbee la ko dimbalee, ndax la mu xettali meer ba jàppale ko may ko ndox, loolu moo ko dimbalee ba lii yépp mu am ko ci meer bi. kon daal ndeke teraanga du tuuti. Tumaane nag daal di préparer armam di waaj ngir war a àgg ca bés ba. benn weer ginnaaw xew-xew boobu Tumaane dal dinay ànd ak mbooloo ci soldaar ñu war ay fas daw ay xël ba àgg ca dëkk ba di Siin. waaye na ko meer bi waxee noonu la ko defee, daldi woy woyam wa rekk tàbbi ca pale ba. noona lañu songee pale ba nga xam ne mooy paleb buur ba di buur Biraama. ba ñu duggee soldaar ya Tumaane àndal bari lool, ñu wër ndomba soldaar ya daldi rey lu bari ci ñoom, lu ëpp ca ñoom ñu jàpp leen. Tumaane daldi wër kaso ba gis fa yaayam nekk daldi koy tijji.
Tumaane ba mu tijjee yaayam daldi lëngoo akolaat ak yaayam. noonu nag la Tumaane daldi sakaasee pale bi, waaye ka nga xam ne mooy njiitu arma ba woon doon xettali Tumaane ak Ndaya daldi ñëw ànd ak ñoom. noonu nag lu bari ca soldaar ya wëlbati ko ànd ak Tumaane ndax gis nañ ne injustice la buur Biraama doon dund. waaye Tumaane bi mu jàkkaarloog buur Biraama nar koo rey, buur Biraama dafa daldi yërëmtalu. Tumaane xool ko rek xelam dem ci Ndaya mu daldi gëmm ne du ko rey, waaye buur bi dafa daldi roppe ak xejam nar koo jam Tumaane rek. Tumaane buur rek daldi koy jam. bi mu ko jamee ngir aar boppam, buur Biraama daldi daanu daldi faatu. ndeysaan. bi buur Biraama faatoo nag, jabar ja daldi yuuxu tiit, waa kër ga daldi tasaaroo, pale ba jaxasoo lool. Tumaane daldi ñëw daldi toog ca sées ba. soldaar ya daldi ñëw daldi sukk ca ronam. Tumaane daldi ne gañee xeex ba, daldi wuutu buur Biraama. bi buur Biraama faatoo nag, Tumaane yónnee na ngir ñu dem jëli Ndaya. bi Ndaya ñëwee, yaayu Ndaya ak Diboor ak ki nga xam ne mooy Tumaane ak Ndaya daldi taxaw. ñoom ñeent nag soldaar yaa nga seen kanam, waxtaan daldi dox seen diggante. noonu Tumaane daldi yëkkati kàddu daldi ne, yow soxna sii di yaayu Ndaya, rey naa sa jëkkër. ana ban xalaat nga ci am ak lan nga jàpp ne moo war ci man mi rey sa jëkkër? noonu mu ne ko, loolu day Ndaya ci boppam moom nga koy wax, waaye man dooma ko wax, ndax Ndaya mooy doomam, man jabaram rek laa. waaye nag su ma mënoon a fayu sama deretu jëkkër dinaa ko def, ndax daf ma bëgg lool te it daf ma fonk lool, te ku ma jox cër la, ku ma jox cër la, te it ku ma bëgg la. matee na ma kilifa côté bu nekk, taxawu na ma côté bu nekk, kon méritowul lii nga ko def. Ndaya ne ko, yaay amoo pour wax, dangaa war a noppi, ndax man yàgg naa la wax li sama baay nekk neexuma, ànduma ci. dem naa ba yëg sama xol ne kii est-ce que moom moo ma jur, ndax dafa am loo xam ne jekkul te jaaduwul, rafetul. ni muy tiimee doomu aadama yi di leen rey ak di leen rendi, loolu man ànduma ci. te Tumaane mii dafa fayeeku ndax baayam dañ ko reyoon, mu ñëw fayeeku deretu baayam. dañu reyoon Cheikh Ndooram, yaayam lu ne la ko sama baay teg ci mbugal, te lépp yaa ngi ci ànd ak moom, kon yow amoo looy wax. meer ba daal di koy tontu ne ko, yow Ndaya da nga ñàkk fulla. Tumaane baayam la fayul deretam, yow fayul sa dereti baay. xanaa doo buur, doo doomu buur. mooy de ñun def nañ ci yow ngor ak jom gu mat sëkk, kon fayeekul sa dereti baay. wax jooju nag daal di dugg Ndaya. Ndaya daal di jaaxle, xel mi daal di jaxasoo. Tumaane daal di génne paaka jox ko ne ko, benn ci ñaar yi mooy am, fayu naa ci sa baay, sama dereti baay, libéré naa waa dëkk bi ci musiba bi leen daloon. xam naa ne man nga gën a bëgg ci kaw suuf, waaye nag yoon la nga fayee ko sa dereti baay, ndax soo fayee ko sa dereti baay danañ wàccoo man ak yow. su boobaa yow dénk naa la nguur gi nga yor ko wutu sa baay, waaye su boobaa xam naa ne ni ma bëgg ngay doxee mooy da ngay bàyyi lépp lu yoon bu bon bi sa baay jaaroon, te loolu duma la ko wax ndax yow àndoo ci loolu. sa yaay itam nga bañ koo déglu ci ay caprice am ak mbiram yi nga xam ne sa baay doon na ko doxee,
nga may waa dëkk bi jàmm ak liberté nga yilif leen ci ngor ak dignité ak yoon waaye sama yaay itam nga taf ko ci sa wet def ko ni sa yaay ndax naka jekk da nga koo mus a fonk mus koo def ni sa yaay wala beneen bi bu la neexee itam nga jéggal ma sa dereti baay ji ma rey ma des ci pale bi takk la nga nekk sama soxna ma nekk buur bi nga nekk reen bi ñu wéyal nguur gi yaa ci tànn bu la ci neex. Ndeyaa nag daal di jaxasoo waaye nes tuut am kenn ca ña nga xam ne ñooy soldaar ya te njiitu arme ba daal di ñëw daal di ne Ndeyaa daal di taxaw kooka daal di jàkkaarloog maire ba nga xam ne moo nekk yaayu Ndeyaa ne ko soxna si maire bi daal di koy xool ne ko yow lan la mu ne ko noppil tey bisu wax dëgg la buur Birama nanga bi at maa ngi liggéey ak baayam ba wëlbati ko ñëw di liggéey ak moom tey jii moom buur Birama fayewu ma lenn lu dul rey na ay membre ci sama famille man mu def ma ab soldaaram ma jiite lenn ci armam waaye mu def ma ab jaamam di ma utiliser xam nga bu baax ne Ndeyaa mii buur Birama jur ko. Ndeyaa mii buur Birama jur ko. Ndeyaa mii buur Birama jur ko. noonu ñoom ñëpp ñu daal di xoolante ku nekk daal di jaaxle ne waaw loolu ana nan la mën a nekkee noonu ki nga xam ne mooy soldaar ba daal di xool maire bi ne ko xool ma bu baax ci biir bët man mii mooy bàyyi Ndeyaa man mii maay sa baay sa yaay ji laaj ko mu wax dëgg te na waat ci ay maamam ak ngoram te fen kenn du ko waatee ci sunuy maam bu fekkee ñeme na dëgg na wàcc ay maamam ne buur Birama moo la jur buur Birama dafa tële woon tële gu yàgg tax na mënul woon am doom waaye dafa déggoo woon ak man ci pat ngir ma séq ak soxnaam si bu amee doom mu téye ko te de woon bis bu ma ko waxee dana ma rey loolu secret la woon sama digganteeg moom man nangul ko loolu tey sa yaay ji dafa nangoo tëdd ak man te itam ba mu ca noppee itam daan na wéet di tëdd ak man saa bu buur Birama génnee mujj gi man la gënoon a bëgg ba ci buur Birama ba ginnaaw bi ëmb na fi sax yàq ëmbam bi te buur Birama yëgu ko kon benn doom la am te man mii maay baayam buur Birama musul nekk sa baay kon deret ji bu ko fayee ko mukk deretu jàmbur la waaye buur Birama amu fi doom ci dëkk bi rek Ndeyaa daal di tiit tumaane ñoom ñëpp ñu daal di tudd yàlla ndekete Ndeyaa nekkul woon sax doomu buur Birama meer ba nag daal di sëgg daal di ne ko dëgg la Ndeyaa kii mooy sa baay te li mu wax mooy dëgg li taxoon ma taxaw fi ma taxawoon rek mooy rus naa di feeñal sama njaalo ak di wane ne beneen góor tëdd naa ak man bu bokkul ak sama jëkkër di Birama kon loolu rek moo taxoon ma nëbb ko waaye kii mooy sa baay buur Birama du sa baay noonu nag ki nga xam ne mooy Ndeyaa daal di am mbégte ak kontaan lool sax ndeysaan waaye bis boobu itam mu nekkoon bis bu amoon mbetteel lool ci moom waaye bi ma xamee ne Birama juru ko poids bu diis ya nekku na ci moom mu daal di wax yaayam ne ko man lii dama ko doon yëg sama xol yàlla xam na ne Birama dama ko daan xool di yëg ak mbañeel sama diggante ak moom di sentir ne moom daal est-ce que mooy sama baay ndax yëguma ko te it sentiruma ko ci moom waaye ndekete mbir yi nii la demee woon noonu la jotaay ba tasee ki nga xam ne moom mooy Tumaane daal di nekk buuru Siin waaye fexe na yebal soldaar sa ñu dem néewal doole fukki tund ak ñaar ya Siin tuddoon daal di koy soppi ku ca nekk mu teg fam njiit bu ko fa nekkal waaye mu daal di dajale kilifa ya ca kanamam booba Ndeyaa ma nga toog ca wetam nekk princesse ba Tumaane daal di nekk buur ba waaye dane moom nekkul buur buy nguuru dafa nekk buur buy nguural aw askanam yoral leen seen état ba tax na yérey soldaar ya mu daan sol du ko summi mukk ndax looloo ko may ndam li mu am te itam ki nga xam ne moo ko xettali ma nga tudd kóllëre takko
takk kóllëre boobu lay sàmm fu mu toll ba tax mu sàmm kóllëre ak yére soldaar yooyu mu sol. waaye mu daldi laaj waa dëkk ba ñaata ngeen doon fay lempo ñu wax ko mu ne leen bis ni ki tey bu kenn fayati lempo. dëkk ba kontaan lool mu ne leen itam na ngeen xam ne man mii nga xam ne may tumaane noppi naa ngir aar dëkk bi ngir sàmm dëkk bi waaye génne fi lépp luy tooñaange. képp ku ñu tooñoon wala ñu néewal la doole man ngaa ñëw daldi jooy si say naqar ñu saafaral la ko. bépp jaam bu buur Biraama jàppoon te jàppewu ko ci yoon ndax daf ko néewal doole bis ni ki tey bàyyi leen ko libéré naa ko. képp koo xam ne itam jigéen la bu nekkoon ci pare bi di fi liggéey te duñu ko fay nañu ko laaj su dee dafa bëgg a bàyyi mu bàyyi su dee bëgg na fay des di liggéey nañu koy fay. lépp loo xam ne injustice la ñu génne ko ci dëkk ba mu set wicc. waaye dëkk bii di Chine soppi naa tur wi tuddee ko xuru jàmm. xuru jàmm ndax jàmm moo fi nar a sax ba faw ndax lépp li ay jëlee naa ko fi. tuddee naa sama bopp itam tumaane gëm yàlla. gëm yàlla su ma ko waxee mooy dëkk yi nga xam ne ñoo ma wër ak bi ma rëccee ak fi ma jaar ak ni ma def ba yilif fii kenn waralu ko kulul yàlla. loolu daf ma dolli ak ngëm yàlla ba tax ma tuddee sama bopp tumaane gëm yàlla. dëkk ba ma jugee nga xam ne tey jii may kilifa ba ndax buur ba jox na ma nguur ga te ñu daan jëfandikoo yàpp nit nga xam ne ginnaaw yàlla ñoo ma dooleel ba ma mën a agsi fii dëkk boobu tuddee naa ko xuru ngor. mooy xur woo nga xam ne fa la ninki nànk ga nekkoon ba ma rey ko tuddee naa ko xuru ngor. noonu itam lay sàkkoo ci dëkk bi ñu dolli seenu njub ak seenu maandute ak seenu gëm yàlla ci diggante seeni moroom. kon njàmbaar dafa war a feeñ ci kaw dëgg ak maandu ak gëm yàlla gu mat sëkk. Serigne Abdou Salam Mbacke borom alxuraan Serigne Abdou Salam Mbacke mi nga xam ne diggoog lool sunu borom bu lay seetal day mel ni ku jàkkaarloog seetu di la wax ci sa ay mbir mën bayre lool dalay defal bayre bu ku jàkkaarloog yow rek bëgg la fa saasa ubbeeku ba képp ku la gis dalay jox cofeel am na ay xeetu ndomb yoo xam ne lépp looy xëccoog doomu aadama rek yaay nekk ca kaw. Serigne Abdou Salam nag bàyyiwul benn yoon waa bitim réew yow mi nga xam ne ay këyit rek mooy sa yitte yow mi nga xam ne sa yoon dangaa bëgg mu leer naññ dawal gaaw seeti Serigne Abdou Salam Mbacke jëkkër nga bëgg Serigne Abdou Salam daf la ciy defal ay ñaan yow mi bëgg soxna te muy sa yitte lool Serigne Abdou Salam daf ciy def ay ñaan moom mii di Serigne Abdou Salam nag nee na du ma bàyyi benn yoon ñi nga xam ne dañoo am feebar ndoxum siti hémorroïde wala sax nag ngóor a sonn la lool nee na benn pot laa lay jox meew nga ci def tàngal ba mu tàng jër daal di koy naan rek sa lépp faju képp koo xam ne bëgg nga sa ay aajo faju rek dawal gaaw nga daal di seeti Serigne Abdou Salam Mbacke Dakar Guédiawaye marché Sam numéro téléphone bi di 78 433 78 78 Serigne Abdou Salam Mbacke kéemaanu yàlla rek la. bi ñaari at weesoo ginnaaw bi tumaane nekk buurub dëkk bii di Chine jabaram ba di Ndeyaa nga xam ne dafa foogoon ne doomu Biraama la nekkete nekkul doomu Biraama nekk ab reenam ne ca wetam maanaam ab lingeeram am nañu doom tuddee ko xaar yàlla bii di seen doom bu góor diggante Ndeyaa ak kadi tumaane waaye ndeysaan ca diggante ba Diboor Ngom faatu na ndax demoon na ba wér-gu-yaramam maytu ko woon ak dundam mu daldi noppalu soxna sa di yaayu Ndeyaa tamit daldi ne génn àdduna ginnaaw bu sekkareem ba feeñee ci kanamu nit ñépp ñu xam ne beneen góor moo am ak moom doom ba ci sax ku góor kooka moom itam ak dundam fa la yam ndax dafa mujjoon xatoon lool ca dëkk ba ci bët biñ ko doon xoolee ndax dëkk yooyu ak jamono yooyu njaaloo dafa nekkoon lu ñaaw lu ñu doon xeebee doomu aadama bu sëy ak keneen ku dul boroom këram wala ku dul soxnaam léegi nag xaar yàlla
moo nar a wutu Toumane xaar yàlla moo nar a wutu Toumane lu metti yàgg na ci àdduna xam nga ne man Fatou Minal mi yow yaay sama àndandoo waroo maa bàyyi ci dara danga maa war a jàppale ci lépp. wuy kay ma dee. lu bees tàq xaar yàlla un film de Cheikh El Hadji Ndiaye yàlla rek moo fi nekk mënuloo ma dara